bu amé ba légui wa askanu yu njitu duanu Tambacounda faté du ñenn luddul ñi dëkke ci gox bi di wuyo ci Tamba sosé gox bu ñëk ci diwan bi di dundulu jéggi sirat waye lu ci gëna metti di wutum ndox tax soxna yi bokku ben ten bu ñuy roté ngir am ndox di ci yendu suba ba jant bi so ala ko fi bo dëgë Tamba sosé Tamba Tamba fi la soso ñëwé la première question bu may posé xana yeen amulen ndox pc don ton parle amu fi Tamba ñun Tamba dañ koy dëgg mais gis ñu ko fi en tout cas son nañu bokku ñu ci benn jamono bokku ñu benn jamono gis nga benn téne bi lañu yoré ñun ñëpp fi lañu jëfëndeku ci benn téne bu ñu waccé ñi ñëwaat danaka amuñu ndox tan doon téne bi day woow téne bi day woow té dëkk bi mu ngi ni gaay ñu ngi tabax bu dem gis nga ba ñëlé feu dëkk yëlé amuñu ndox fi lañuy roté dëkk bay jëlé fé tamit koñ balé ba fi lañu ñëw roté affaire ndox nak jafé nañu fi ñun tamit ci nguur gi lañu bokk ci gox bi lu ëpp ñaari junné doomu adama di fa yéwo ñakum courant ku fa gis lu leer fook jant bi feñ xonna nañ ci gëbbu bi parce que am nañ machine nak mais amuñu courant donc machine bi lan ma ñaari machine ñu ngi garé fi amuñu courant courant amuñu dara visiteur bu fi ñëwé la première question bu may posé xana yeen amulen courant ñakum fulal bu len jidi ci diwan bi tek gannaaw bañu yagge joytu seni nakar waskan wi jëkëti sen kaddu ci ndaje gu mak jëmele ko ci njiti rew mi Macky Sall ngir walu en tout cas son nañu les autorités qui ñu fi nek on les a interpellé plusieurs reprises kenn répondul ñu ñaan Macky Sall ñu indi ñu courant Tamba sosé fi amuñu dara Macky Sall ma ñaani ko ngir yalla dimbalé ñu courant Tamba sosé amuñu dok amuñu courant ñu dëkke ci gox bi di ay lak kat ñu duppé sosé jëlé turu gox bi ci kuko ñëk sant di wuyo ci Tamba wali donon gox ñu bolé ko ci diwan bi Tamba sosé tallu ci juroomi kilomètre ak diwan bi togé ci yoon bu mag bu ñu duppé route nationale numéro 1 woto yi di fa jaar di jëm Kédougou wala Kolda Al San Diallo Tambacounda Radio Télévision Wal Fadjri.